إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المبلغ الوحيد جل ثناؤه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يضيء عنها إلا هالك وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا Les louanges reviennent de droit à Allah subhanahu wa ta'ala, maître des univers. Nous le louons, nous demandons son aide et revenons à lui. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences néfastes de nos actes. Nul ne peut égarer celui qu'Allah a guidé et nul ne peut guider celui qu'il a laissé dans son égarement. Nous témoignons qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui suivront son chemin jusqu'au jour où les regards seront figés, qu'Allah nous fasse partie d'eux. Chers frères et sœurs en islam, je vous recommande ainsi qu'à moi-même de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Chers fidèles, nous voici au terme du mois béni de Ramadan, un mois d'une bénédiction énorme, un mois durant lequel Allah subhanahu wa ta'ala rétribue grandement les serviteurs et les bonnes actions. Un mois de la miséricorde d'Allah, le sublime, un mois de jeûne accompli, durant lequel le paradis était le plus proche de nous. Un mois plein de sagesse, d'enseignements et de leçons est écoulé. Un pareil mois ne nous parviendra que d'ici un an s'il plaît à Dieu. C'est un mois qui, par la grâce d'Allah, doit amener tout musulman averti et conscient à se résoudre à une adoration constante. Parmi les enseignements du mois de Ramadan, on peut noter que la piété s'acquiert par l'adoration régulière et non périodique du Tout-Puissant. Le mois de Ramadan est une succession de jours durant lesquels le musulman veille aux recommandations divines avec plus de ferveur qu'à d'habitude. À l'instar du mois de Ramadan, rappelons-nous que notre vie est un nombre limité de jours. Nous avons aussi la possibilité d'être en réalité proche du Seigneur tous les jours, à l'aube plus précisément, Allah subhanahu wa ta'ala est au premier ciel toutes les nuits. Levons-nous pour l'implorer et pour prier comme nous l'avons fait durant le Ramadan. Par la grâce d'Allah, nos efforts aussi peuvent nous amener à nous maîtriser face aux tentations mondaines. Ne l'avons-nous pas réussi durant le mois de Ramadan? Il nous est possible aussi, chers frères et sœurs, d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala régulièrement en accomplissant les prières obligatoires de la journée, en donnant la zakat, en jeûnant, en faisant des actions méritoires, comme la lecture du Coran, l'invocation d'Allah, la bonté envers les autres, en donnant de l'aumône, etc. Nous pouvons enfin être patients et endurants pendant
avant, pendant et après la mise en pratique des recommandations du Tout-Puissant. Car seule la patience pourra nous conduire à la réussite. C'était là un appel à la constance dans l'adoration, chers frères et sœurs en la foi. Le mois de Ramadan s'est écoulé, certes, mais nous devons rester concentrés. N'est-ce pas l'objectif de la formation que nous avons subie avec ce mois béni? Il nous importe de rappeler aux autorités étatiques de notre pays de bien veiller à la sécurité des personnes et des biens en respectant les engagements pris à l'endroit de la population et cela dans tous les domaines. Nous appelons aussi à chacun au sens élevé des responsabilités dans l'accomplissement de leurs devoirs. Nous formulons enfin des prières pour nos frères et sœurs de la Palestine qui, depuis belle lurette, sont confrontés aux massacres et violences des Israéliens. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous faciliter le chemin de la réussite qui n'est rien d'autre que le paradis. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد تعالى داف كاي اندي سانت كاي جامم بور ني غور غورلو تي واي ني امي ليغا خانتام مودي راغال يالا واي تام نين كسي غنا جيغي بو خوله جولي غا خامتيني جام يالا لي بي غنا ماغ بوروم سبحانه وتعالى داشي افاس ليغا خامتام مودي سونو بكار كون اور مو نيك اور بو نيكي دي جولي ريك comme ni nu wara julle comme ni ko yeen salam jangale dañuy gis ni dañuy set ci ay bakkar te dañuy jégg suñu borom gëdjal koor bo woré comme ni naka santé nga gis ni yow da ngay am li nga xanté mo modi ragal yalla gëdjal azaka boko défé comme ni naka santé nga gis ni yow daf lay label daf lay téyel ci li nga xanté mo modi ay ñaawteef xéetu jaam yalla bo mënti jël amna li nga xanté mo modi jéxintal bo xamanteni da kay def ci doomu adam bi waye tamit dika def ci li nga xanté mom modi entourage dika def li nga xanté mom ci société bi nga xanté mom la nek di dund kon lool mom moy di jitu ci li nga xanté mom modi corps leçon biñ ci mala jangé té loolu dafa war ci jamm bi sa su nek muy gor gor di jamm boromam bu ko défé mu mëna djégé boromam ndax su féké yaangi sagan di am ay négligence ci say obligation da ngay gis ni yow da ngay muju soré sa borom kon julit bi ni mo war def moy su amé occasion jangou borom rek ni ci profito xamni lolou occasion la bu koy permettre mu gëna djégé borom ndax su sagané rek da fay gis ni mom da fay xawa soré té ngëm yallaam da fay wacc ndax té yeen saasam néna ngëm yalla da fay yéek di wacc da fay yéek ci di jangou borom bi subhanahu wa ta'ala waye tamit da fay wacc ci li nga xanté mom modi dika moy ak di def li nga xanté mom yusufanu la kon heure bo amé occasion jangou sa borom profito ci bul massa xaar ni wala dina damay baye benen occasion dedet occasion bo am rek exploiter ko te xamni meun nga ci am li nga xanté mom moy taxé adina ak al-akhirah kon julli bi non la wara analyser li nga xanté mom modi ay mbiram te xamni bis yi ni nga xamanté mi ngi koy dund nek na lo xamanté lu xébu la kon nañu gor gor lu baaxa baax te xamni suñu dund gi dafa war nek lo xamanté ni ab jaamu yalla la deug la ñu ngi don gor gor ci wéru koor mais wéru koor waru fi joggé rek ñu ni dedet meun nañu togat nopaliku ba benen wer ñewat lolu worul nit ki man nay nopaliku rek borom subhanahu wa ta'ala nopal ko jaamu yalla kenn du ci nopalu kon dañuy war nek ñi nga xamanteni dañuy jaamu borom subhanahu wa ta'ala te bañ di nek ño xamanteni dañuy jaamu weru koor dañuy jaamu borom weru koor te bañ jaamu nga xamanteni modi weru koor dañu xamni kep ku doon jaamu weru koor tay na xamni weru koor faatuñu waye kep ku doon jaamu borom bi na xamni warna gëna takku te xamni borom bi mom du massa faatu mom aji dund la yalla nañu yalla xit ci bopam bokku na ci ñaarelu mbir bi nga xamanteni war nañ ko jangé wara mëna jangé ci wéru koor modi mbokk yi ñu xamni wéru koor ni mu nekké ay bis ñu lim suñu dund aussi non la nekké ay bis ñu lim xol leen wéru bi demb lañ ko doon seenu ay fan ci ginnaw tay wéru koor jeexna ñoo ngi xalaat leneen gis nga suñu dund bi non lo aussi nekké ay bis ay fan ay wèr ay at yu ñu lim waaw pour wax rek ni nekul lo xamanteni lu yagg la nekul lo xamanteni lu duré la ba tax na julit bi waru ci def lo xamanteni da fay ñaaw ëlëk hasanul basri da ran wax mun yabna adam innama anta ayyam yow doomu adam bi yow de nga xamni ay bis nga xamal ni yow ay bis nga yo xamanteni dañ leen lim idha dhahaba ba'duka
idha dhahaba yawman dhahaba ba'duka na nga xamni benn bis bo faatule xamal ni amna sa lenn lo xamanteni lu bok ci yow lu faatu kon gor gorul xamni dundigi ni dafa gaaw te da fay naxate waro sagan mom lay nax wala ta'urrannakum al-hayat hayatid dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur war nga gor gorlu baña sagan sa bop ba dundigi dula nax war nga gor gorlu ci sa bop ba li nga xamanté mom modi shaytané dula nax lan dalay naxé ci di tomber ci nga xamanté mom modi dans la débauche di top li nga xamanté mom modi say banéxu bakkan té bo deglo wax yoonte bi di nga moytu li nga xamanté mom modi banéx yi nga xamanté da fay sank doomu adama ndax té safara non ka ñégué li nga xamanté mom modi ay banéx aljanna non ka ñégué li nga xamanté ni mom modi ay mbir yo xamanté dafa naqari bakkan kon so nekké di nuru ci li nga xamanté mom modi ay banéx rek xamal ni yaangi ibbi nga xamanté mom modi buntu safara yi kon da nga nampatal sa bop xirtal sa bakkan ci li nga xamanté modi top yalla ak jaamu borom subhanahu wa ta'ala lolou la yonee sa waxon muni al kayyis man dana nafsuhu wa amila lima ba'da al maut wa la ajizu man atba'a nafsuhu hawa wa tamanna 'ala allahi al amana muni ki musiyen moy ki nga xamanté ni dafa note banexu bakkanam tay jeuf la ci gannaaw de ki sagan ki nak moy ki nga xamanté mom da fay nek di mbebet ci borom bi rek ay mbebet yu dul jeex kon ñu xamni dund gi dafa nek lo xamanteni lu gatt la te liñ ci wara def mom modi jaamu suñu borom te moy tundugul ñu xamanteni mom modi moy ko bokk na ci mbir yi nga xamanteni bokk yi dañ kay jangé ci wéru koor mom modi borom bi subhanahu wa ta'ala ci wéru koor daf ñu indil ay mbir yo xamanteni daf ñuy permettre daf ñuy jappalé su wéru koor démé ñu mëna nek ño xamanteni dañuy taxaw xolal ki nga xamanteni wala amna ño xamanteni danaka pour nu yew fayar julli problème la xana ñu am examen wala ñu am rendez-vous bo xamanteni waru ñu ko fossé wala ñu war dem am lenn lo xamanteni dal def leen soxlaal mais su fekke tay amuñu liggéey samedi wala jour bo wala dimanche amuñu liggéey demuñu fenn mën neen nelaw ba heure bu leen neex do gam juk julli té loolu musiba la wéru koor ñoo créé ci condition bo xamanteni da ngay yew ñël lek touti taxirlu julli dogam teddat boy tedd wala nga dem liggey fekke da ngay dem liggey lolu gor gor lu nga ci wéru yalla cela veut dire que nekul lo xamanteni mënoko bo defé touti effort borom santa dina la dimbali ba ngay mën di yewu chaque jour suba nga am activité wala nga ñak activité mom mo ci yam kon nañ ci gor gor lu bax te xamni lolu lañ ci wara jàngé mais waru nek lo xamanteni wéru ko da fiy jëgé rek ñu déllu wat comme nañ doon dundé kon lolu nek na lo xamanteni lu sagganou la benen bir bi nga xamanteni wéru ko daf ñuko créer muy ay situation yo xamanteni ay war nañ ci mëna gor gor lu mom modi wéru yalla borom subhanahu wa ta'ala daf la téré won ci bëccëg bi ngay xol lo xamanteni ngay wax ay waxu chaaxaan wala jëfu chaaxaan yoy nga gor gor lu ci ba bayiko ci bëccëg bi cela veut dire que bo défé touti effort guddi gi won nga ko mëna sufi wer bi sax joge bo defé touti effort aussi borom subhanahu wa ta'ala meun na la ci dimbali ba yoy sax dang kay deud ñu ñew ci mbir yi nga xamanteni daf la dagan muy lek ak nan ak sey yoy yu la dagan la borom bi moko daganal ci yow borom bi ni la wer bi beccëk bi bu ko def yow tamit nga gor gor lu bayiko cela veut dire que même bu fi wer bu joge war nga meuna bayyi sa xel ci mbir yi nga xamanteni daganu la daf la haram gëmun ka moy tanduko kon yoy dafa nek yo xamanteni daf ñuy jappalé pour ñu mëna di jaamu suñu borom di mëna jégué suñu borom waye tamit ci naka ci di bayyi mbir yi nga xamanteni daf ñuko téré waye tamit di top mbir yi nga xamanteni daf ñuko digël bi nga xamanteni mom mo ci mujju mom modi mbokk yi nañu xamni mbir yi nga xamanteni mom mo lañu borom santa digël wala mu téré ñuko il faut ñu am li nga xamanteni mom modi muñ parce que nit ki da fay muñ def lo xamanteni dafa metti waye tamit mu muñ bayyi lo xamanteni dafa neex kon lolu il faut ñu xamni wéru ko dafa ñew di ñu jangal lolu defal li nga muñ def ko bayyi li nga muñ bayiko koku lolu so ci gor gor lo di nga muñ ci jaamu yalla yi nga xamanteni borom bi daf la kay digal yew ay xaju guddi di julli waye tamit di yew ci heure waxtu julli ngay julli di muñ di genné di joxe di muñ di def li nga xamanteni mom moy sa devoir waye tamit di muñ di bayyi li nga xamanteni waro ko def donté soko defé ding ci am li nga xamanteni modi xaliss mi nga muñ xamni sa borom subhanahu wa ta'ala mi ngi nek ko xamanteni ko la djégalé daf lay fuul ci mbir yi nga xamanteni ñang kay def kon nañu xamni il faut ñuy muñ
té muñ bobu non mom moy li nga xamanté mo ñu mëna dimbali ci suñu jaamu yalla yi nga xamanté mom lañuy def benen bi nga xamanté mom mo ci dess bokk yi mom modi yi nga xamanté ni wéru koor daf ñukoy indi lool mu nekk ay jaamu yalla yu kawé mom modi julli nafilé yi nga xamanté ñay say sam da ka daan def muy wéru koor budul wéru koor woru nafilé yi yoy ñu ngi fi ba légui li nga xamanté mom modi jang alcorane bu bari bi ndon def ci wéru koor gi ba légui mi fi ju fi joggé li nga xamanté mom modi joxé wéru koor bi gis nañ ñepp gaay nit ñi dañoo baaxoon fa ñu bari di joxé ñi di defar ay lekk di joxé ñi di defar ay naan di joxé loolu dafa wara continuer li nga xamanté mom modi tuddu yalla bi nga xamanté li nga daan def loolu tamit dafa wara nekk lo xamanté lu continuer kon ñu xamni wéru koor yim ñu indil yépp nekkul pour wéru koor kessé certes dem na mais dafa wara wacc li nga xamanté mom modi jamm yalla dafa wara wacc li mbir yi nga xamanté daf ñu tagatoon pour bu ko defé ñun ñu mëna am essence bo xamanté ni dan ko mëna dawé ba wéru koor ñëwaat sinon lu ko moy rek dañuy crever ci li nga xamanté mom modi yoon bi yalla nañ ci yalla mussal ñoo ngi fatali ñi nga xamanté ñom nonu ñom la borom subhanahu wa ta'ala natoon yu rew mi ke ñu xamni dañu wa teddé li nga xamanté mom modi ñaxanaay dañuy bayyi xel seen borom té xamni li ñu yor dañ leen ko denk mais momuñu ko nekkul dañ ko doon seen wayjur nekkul ni dañ leen ko may nekul ni aussi ñom noko jënd waaw dañ leen ko denk té denkaané des na kay rendre compte ëlëk yeen ci sallam néna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi néna képp kenn ci ñun sam la té bép sam daan ka laati lim doon sam kéro yowmal qiyam ba ci poste bi nga xamantene mom la lool jox nga kay liggéey nga nek directeur nga nek professeur nga nek président nga nek ministre lu mu mënti doon ëlëk da nga taxaw sa digënté ak sa borom muy wax ngay wax té du am ben interprète bo xamantene mom mo lay dimbali ci kaddu yi laysa baynaka wa baynallahi tarjuman du am kon war ngay bayyi xel bu baakha baax mbir yi nga xamantene ñang kay def té ngay xamni borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi yow dila foklu ci jëf yi nga xamantene ñang kay jëf ci lo xamantene war nga ka def defoko lo xamantene waro ko def nga def ko lo xamantene waro ko jël nga jël ko té ñu fexé ba li nga xamantene mom lañuy duggal suñu biir mu nekk lo xamantene lu dagan lay doon xam leen ni képp ki nga xamanteni mi ngi duggal ci biiram lo xamanteni daganul ci mom na xamni safara la bo xamanteni mi ngi koy duggal ci biir té li ci gëna grave moy mu koy jël diko jox njabotam ñu koy lek lool lañ ci bayyi xel bu baaxa baax té xamni kilifa des koy mat nan la ni maté kilifa nak moy nga fexé ba ñi nga xamanteni ñom nga yelif ñu nekk ci sécurité nga fexé ba képp ki nga xamanteni togn na ñu atté ci yow li nga xamanteni mom lañu wa atté ci yow ki nga xamanteni toñul ñu bañ ka toñ dika sonal lolou ñong leen kay bayilo xel bu baaxa baax te ñu xamni mbiru borom subhanahu wa ta'ala ñu yor te liñ ci nam mom modi ñu manu ci digënté bi kon lolou message la bo xamanteni ci ñom la jëm benen bir bi nga xamanteni mom mos dess ñi woosu ñu bokku julit ñi nga xamanteni ñom lañ bokk rew mi dañu xamni certes amna ay droit ku nekk amna ay droit am waye dañuy jital li nga xamanteni mom modi suñu devoir suñu devoir nañ leen jital dañuy gis ko xamanteni du def ay devoiram mais s'il s'agit de demander ses droits mom mo ci jitu lolou nek lo xamanteni lu jaadu la dañuy jital suñu devoir liñu wara def ñu def ko maintenant s'il s'agit nak ñu jox suñu aq lolou nak dans ce cas dañ ko mëna xex lolou message la bo xamanteni ñong kay bayilo bép julit bép nit bo xamanteni yaangi biir Sénégal nga nek nawle ak ñi nga xamanteni mom mo di say morom té xamni bép responsabilité bo mëna am xamal ni amna lo ci war amna lo xamanteni aussi waro ko def di jéxal ci du ñaanal suñu bokk yi nga xamanteni ñoo ngi Palestine nga xamanteni sa su nekk ci heure yi ñi nga xamanteni ñoo di Israël yi dañ leen di sonal ci di ay ci ay torture ci ay ray ci xéetu mbugal yo xamanteni lek lé da fay sax metti ci xol nga xamanteni chaque année dañ koy dund rawati na yeroot bi nga xamanteni ku nek da fay bëgg di dem ci jakkay di jaamu sa borom ku nek da fay bëgg def lu baax mais ñom dañ leen di xagn nga xamanteni mo sen ak sen yellef té nak loolu ñi nga xamanteni ñoo ci wara wax aussi nañ ci wax waye malheureusement ñi ci wara wax duñ ci wax dañuy tok di sétan parce que peut-être xeyna sen intérêt neeku ci wala aussi peut-être xeyna loolu mom mo leen neex ala kulli hal julit bi warna ci am li nga xamanteni mom modi xol bu metti tambale ka ci su fekke mën naka dind ci loxom mu commencé ko suko manul dind ci loxom naka dind ci li nga xamanteni modi ci laminam suko manul dind ci laminam mu nakarlu ko ci xolam ba pare di ñaan borom subhanahu wa ta'ala donc ñoo leen di ñaanal yalla
yalna yalla dimbali len yalna yalla dimbali bepp julit bi nga xamanteni mi ngi ci place di subir li nga xamanteni moddi ay jafé jafé yalna yalla toroxal bepp bokale katu yalla bepp moy katu yalla bi nga xamanteni mi ngi note ak di fitnal li nga xamanteni moddi julit ni ak place bu ñu mënti nek yalna yalla nanguñu suñu jaamu yalla yalna yalla xirnu ci bopam lepp li nga xamanteni jaamu yalla yalla nañ ci yalla xir te yombalal ñuko lepp li nga xamanteni moy yalla la yalla nanga yalla sorel waye tay mu musul ni sheytaane bu ñu mëna am li nga xamanteni mom modi xel bu dal ci li nga xamanteni modi jaamu yalla yi nga xamanteni ñong koy def kon ñong leen di ndokalé di leen balu ak di bal ñepp ak ñaan bonsoir yalla yalla nangul ñu suñu jaamu yalla lepp li nga xamanteni def nañ ko ci wéru koor bi mu bare mu neew yalla naka yalla nangul bu ko nango yalla naka ful bu ko fulé yalla naka dencal laqal ñuko fa yaq agul yalla naka yalla def te yalla xirnu ci bopam bu fi wéru koor bi joggé mu maynu lo xamanteni da ñu mëna am katan pour meuna taxaw dika jaamu ba wer bi ñewat te mu may ñu fekk ay wer koor yu beur yalla mën naka yalla def Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahil hamd rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tudkhil qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin allahumma ighfir lana qabla al maut وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين تقبل الله منا ومنكم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله